baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. di regretter d'abord le fait que ci suñu bëgg jàmm ñu wuyu président de la République Macky Sall nekk di waxtaan ak moom ñaari at pour taaral suñu démocratie pour taaral suñu processus électoral et gis ni ci mujjantal ga dellusiwaat na ci li mu xam mooy caaxaan mooy comme ni mu ko waxee luut njàcceer ji alors que vraiment suñu réew war na weesu loolu mënoo ni engagé nga dialogue ci processus électoral te question yu mag yi ni question yu parrainage amoo ci consensus question bulletin unique nga xam ni ci Afrique daanaka ñëpp a koy def te loolu wane nañu ni day wàññi budget pour élection wane nañu ni day réunir conditions pour équité ak transparence ci élection ak équité également ci candidat yi nga ni loolu doo ko appliquer wane nañu également parrainage ci façon bi ñu koy defee baaxul nañ ko modifier wala ñu supprimer que waxoo ci dara amoo consensus yooyu ni def nga dialogue réussi donc pour wane rek que ci li mu nekkoon la nekk ba tey amul acte bu muy posé te jëmul pour maintien wam actuellement ak également projection d'une troisième candidature mooy expliquer yi muy def lii vraiment di regretter 2 ans yooyu nga xam ni daanaka perdre loolu ko nit ñi alors que de bonne foi la mu demee bu ñu demul woon ñu nii bëgguñu jàmm mais dem na mais li mu war a xam mooy porte dialogue boo ko tëjee rek ubbi nga porte confrontation parce que noonu lay mbir yi di dem moo tax dégg ngeen opposition bi ak front yi ci nekk yëpp ñu ni ci fan yi daanu taxawal plan d'action bu wér pour mën a wàcc ci terrain. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.